da ngeen bàyyi wax baatu kii dañ koo fay moo tax muy wax nga fii kenn fay fi kenn dañoo gis dëgg bu wér péng bu Macky Sall liggéey ñu di ko wax mais amul kenn kun fi fay wala kun fi woo di ko neexal wala yooyu man sama xëyum bopp laa yor yaakaaruma ci kenn yaakaaruma ci kenn di leen wax ne leen saaga yi nag ñu ngi koy gis mais danoo amul jotu fayu saaga bi comme suñu président ni mënee muñ ba wax ji boobu ba tey waxu ci ñu ne noonu lañ mënee muñ kilifa yi ne seetaan ñoo bari moo tax amuñu jotu temps wu nekk fi di fayu ay saaga jaa ngeen def vive le président Macky Sall di leen wax ne bëgg Macky Sall topp Macky Sall bu dee soxor bu dee wàññi man dinaa soxor dinaa wàññee Macky rek laay jógee keneen ku fi yàlla teg nag ñu ñëwaat àndaat ak moom mais ki nga xam ne moom la fi yàlla teg waaye nangu leen ndogal li waay yow moomu yónnee message nag naan dinaa débonné wu ak saag biñ ci teg naan dinaa désabonné wu jëndil désabonné wul jëndil sama man gis xaw ma ne woon ne sax abonné nga jëndil abonné bi bu fekkee bëgg Macky Sall gi ma bëgg mooy toj sa xol loolu di kiréem di jaay xeexunu xeexlu wunu te ku nu àndal kuy xeex te benn ko fee daaw mi ngi woon ci manifestation bi ma nekk ren da ngay dem dana ma kii xalaatuma ko